بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. mbokk yi amiin yaa rabbal aalamiin yal na yàlla nangu ñaan yal nañu yàlla baal suñu ay bàkkaar yépp. mbokk yi xam ngeen ni tey jii li ñu jullee ci fajar bi mooy aaya bi yàlla di waxee ni inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu. kon suñu waxtaan junjoon nañ ko fi waaye dañ ko àggale mooy kalima almadmuma ak kalima almahmuda, maanaam baat yu yàlla gërëm ak baat yu yàlla bañ, maanaam baat yu yàlla bëgg ak baat yu yàlla bañ. moo tax yàlla wax ni ci aaya bi ñu jullee إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. mbokk yi yàlla daf ñuy xamal fii nii wax rek doyul, wax day ànd ak jëf, ndaxte al istiqaama foo nekk rek fa nga ko war a wane. boo nekkee ci kër gi istiqaama nga fa war a wane, boo nekkee ci sa bureau war nga fa war a istiqaama, foo mën a nekk rek istiqaama nga fa war a wane. moo tax boo xoolee ci Fatiha ihdina siraat almustaqim, yàlla dafa ni man maa xam li gën ci yéen te moo di istiqaama, kon ñaan leen yàlla defal leen istiqaama. mu ni inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu, ñi nga xam ni duñ yem ci wax waaye dañuy wax ànd ak jëf te wax ju rafet la ñuy wax. ñooñu nag yàlla da leen di bégal jamono bu nekk, booy leen ak ay malaayka yoo xam ni malaayka yi ña ngi leen di ndokkeel allaa taxaafu wala taxzanu, yéen de wartu leen amati dara lu leen naqadi ci àdduna, bu leen tiitati dara ndax ku am yàlla am waroo am looy tiitati. moo tax Sëñ Abbas wax ca wala falam ba mu ni ko ka am ka yàlla lu mu ñàkk bul ka xam, ka am leneen te ñàkk yàlla lan la am, mu ni du tus ba tus ya jeex lu du rëccu ëllëg màtt wi cax loxo fa des al ko alak. moo tax wa abshiru bil janna ba pare bul tiitati ndax nahnu awliyaakum fi lxayaati dunia. léegi nag boo jëlee sa lépp jox ko yàlla, yàlla moo la koy téyel te li nga bëgg nag ci àdduna dana la ko jox, li nga bëgg ci àllaaxira yàlla jox la ko. ndax wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja. mbokk yi boo ragalee yàlla rek yàlla yombal la àdduna ba li ci nit ñi di ragal yëpp doo ko gis. mu del ni wa man axsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. yàlla nee na wax ji gën a rafet, wax ji gën a baax nañ ko jànge ci alxuraan, nañ ko jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ndax baatu jullit mooy bàyyi lépp lu bon, looloy jullit de. moo tax mbokk yi nañu bàyyi xel ci loolu. yàlla nii nag foofu wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, mbaax a ngi nii mbon a ngi nii. nee na jëlal mbaax, fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyun xamim. nee na nit boo ko baal ko, nee na baal ko, waaw ku la tooñ nga baal ko ba moo tax mu ni Sëñ Aba dellu leeral ko mu ni baalal ko tooñ ci xol bu sedd guy te balu.
ndax yow tooñ nañ la waaye tooñ nga yow it boo tooñul kenn sa xëy na tooñ nga yàlla te yëgoo ko moo tax mu ni baal ko tooñ ci xol bu sedd te balu yow kañ ñu tooñ ku mel ne kii mooy koy falu wax na ko ci wala falan bi waaye mbokk yi suñu xadis sabaax bi mooy rawatina jamono bii ñu nekk muy jamono jege élection bu ko defee kàddu yu ñaaw di jóg ci kaw te kàddu yu bu ci nekk rek bëgg sa waay gañe moo tax ngay wax ju ñaaw ci keneen waaye wax ju ñaaw nañ ko wattu jamono bu nekk jële nañ ci abi darda radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni ma min shay'in nee na amul dara asqalu fi mizaani almumin yowma alqiyamati min xuluqin xasan yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam amul yowma alqiyamati amul balance bay gën a dis foofu nee na benn balance la te mooy jukko bu rafet moo tax yàlla wax yonent bi wa innaka la ala xuluqin azim kon mbokk yi te itam wa laysa min sifaati almumin bokkul ci melokaanu jullit moo di attaan allaan wal kalaamu alfaxish maanaam di tuumaal nit di fenal nit di rëbb nit di wax ju ñaaw te mbokk yi élection bu jege see sos yi day bare lool maa ngi koy nettali sama benn mbokk barki démb rek ma ni ko jamono Abdou Diouf ba élection yi jege dañu jël benn fiche bind ci lu bare ni Abdou Diouf am na kër France am na kër Espagne am na kër Italie am na kër Allemagne am na kër Londres am na kër Arabie Saoudi am na kër Maroc am na kër Pakistan am na kër Chine am na kër Japon bind ko kër gu ne ñu foto ko def ko ci benn fiche tasaare ko ci kër yépp ba ñépp gëm ko mbokk yi xool leen man de jamono boobu maa ngi soog a jóge ci réewu arab yi sax waaye jox na ma xam-xam bu bare ndekete moo tax bu élection jegee na ngeen di tey ci li ngeen di dégg ñu bare dañuy sos rek pour dëgëral seen waay moo tax mbokk yi islam day yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam al muslimu nee na jullit man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi yonent bi ne jullit dëgg mooy ki nga xam ni dafay fexe ba téye làmmiñam téye loxoom du ci lor kan moo tax ñu jële ci Umar ibnu Aas radiyallahu anhu mu ni benn mbokk ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah ayul muslimina xayrun waaye jullit ñi kan moo ci gën waay yonent bi ni ko ki ci gën day mooy man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi nee na ki ci gën mooy ki nga xamee ni du tooñ kenn ci làmmiñam du tooñ kenn dégg ci loxoom mbokk yi kon nekkata wax ju ñaaw baaxul beneen waaye tam ñëw na ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah ayul islaami afdalu ban lislaam moo gën a baax ci lislaam yi mu ni ko man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi mu ni ko lislaam bi gën de mooy bi nga xam ni dangay sa mbir dalay doy sëkk waaye tamit doo tooñ kenn ci sa loxo doo tooñ kenn itam dégg nga ci sa làmmiñ moo tax mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax tabarakallah làmmiñ bu baaxul nañu wattu loolu rawatina Sénégal rawatina fii ñu toll rawatina way politique yi ku nekk àndal ak ku la neex waaye bul xas kenn bul saaga kenn tabarakallah damay wax ne toujours Sénégal ñett lañu bàyyi moo tax benn mbokk kilifa la ñëw ni ma waa sëriñ bi ndax dooma ñaanal
dooma ñaanal nit ñi bàyyi ma ni ko waaw nit ñi bàyyiwuñu yàlla bàyyiwuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuñu gaa yu baax yi naka lañ lay bàyyee arab yi dañuy wax ni kasir xaasidika ci am njariñ rek li ngay ñaan bu la ko yàlla mayee say noon day yokk te Sénégal ñett lañu bàyyi ñett ma ni ko pour ñu bàyyi la de bëgguma la ñaanal pour nit ñi bàyyi la parce que nit ñi ñett nit dong lañu bàyyi mooy way dee boo deewee daal ki ëpp li ñu daan xas ci àdduna kooko ëpp li ñu koy tagg bu deewee te bootul sax ñaka daan xas ña ci ëpp ñoo koy tagg waaw loolu moom moo tax bu yóbboo nga ni patt rek te xam ni ñaareel ba boo faloo sa xas yi day bare ci yow waaye boo folli ko kenn du la xasati bari na ñu daan tuumaal ba ñu faloo waaye bu ñu folli ko bàyyi nañ leen beneen bi mooy santal de beneen bi mooy boo duggee kaso boo duggee kaso ñëpp commencé la bëgg waaw waaye boo génnee itam ñu commencé la xas kon mbokk yi nañu bàyyi xel ci loolu xam ni tabarakallahu loolu tey lii moo doon suñu xadisu sabaax mooy nañu daw kémtalaayu kàttan ci wax ju ñaaw wax ju bon tabarakallah loolu jullit du wax bu ñaaw jullit du sos te foo déggee wax ju ñaaw rek sos la waaw wax bu ñaaw ci jamono yi nga gis ñu koy wax ci kilifa diine yi tabarakallah loolu ña koy wax a ñaaw waaye kañ ko waxal ñaawul de waaw kilifa àdduna itam ñu leen di yëkkati kàddu yu ñaaw di leen ko wax bu mu leen naqadi borom kàddu yee ñoo ñaaw tabarakallah kon mbokk yi yal nañu yàlla musal ci lépp loo xam ni làmmiñ la ci lépp loo xam ni xol bu baaxul la tabarakallahu moo tax nitu yàlla yi daan buñ mosaane yew dañu naan yow yàlla nga ñu musal ci bis bi bépp làmmiñ bu ñaaw hada al yawm kalaamu suu bépp wax ju ñaaw yow yàlla bu guddee ñu ni yow yàlla nga ñu musal ci guddi gi làmmiñ ñuy ñaawi yow yàlla nga ñu musal ci heure bii borom làmmiñ ñuy ñaawi ñu daan ñaan it yow yàlla nga ñu musal ci saax bi suu ñi nga xamee ni dañooy yanu ñaawteef rek yàlla nga ñu musal jot min jaari suu dëkkandoo boo xam ni ci yow lay nekk rek yàlla ñu musal loolu te mbokk yi moo tax nee naa làmmiñ li mu mën a defar aka bare lool waaye li mu mën a yàq aka bare lool mbokk yi yal na yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina cadaaba annaari rabbana la tuzigh qulubana bacda id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahhab allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين